noonu mbokk yi loolu mooy grand combat bi Reuy ak Mbaye Difoncè wala Rio ak Mbaye Difoncè mbokk yi li ma leen di faral di wax rek bu jàmm neexee ñëpp a ciy bokk waaye bu dee safaan ba ñëpp a koy bokk. Mor Diouf lay bàkki Diouf production borom bés bu rëy bi borom daaru lay bàkk la grand mara. waaw waaw waa jànge wallaay ndeysaan abit baa ngi xool mbëri muy grand combat Ama Diallo 21 arène nationale Mbaye Difoncè numéro 2 ak Rio ndeysaan ñaari xale yaa ngi loolu ba léegi Reuy bu Rio ak Mbaye Difoncè numéro 2 mbokk yi arbitre bi souffle mu ngi waaj a souffle arbitre baa ngi waaj a souffle ci ñaari mbër yi ndeysaan arbitre baa ngi leen di wax li làmb bëgg ak li làmb bañ ñene leen amul wokk amul gajj amul xure arbitre souffle na génn seen diggante Mbaye Difoncè moo ñu wan ginnaaw grand combat baa ngi noonu Reuy dem na këng waxi mag dem dañ taali bàgg war na mbaam lu waay doon jaay cay mu lëm diggante Rio Mbaye Difoncè numéro 2 aca combat baa ngi noonu drapeau Falaye Bada Dóor Mbaye Difoncè Rio Mbaye Difoncè lan mooy xew Mbaye Difoncè bërel combat baa ngi noonu Mbaye Difoncè Rio aca combat baa ngi noonu mbokk yi Mbaye Difoncè moo ñu wan ginnaaw Rio door na Mbaye Difoncè tëbb na ko lan mooy xew plaqué na ko takk na ko kal na ko da koy daan daan na ko daan na ko daan na ko daan na ko Mbaye Difoncè Rio daan na ko Mbaye Difoncè Rio daan na ko Rio daan na Mbaye Difoncè numéro 2 mbokk yi Rio daan na ki nga xam ne mooy Mbaye Difoncè numéro 2